salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fii ak feneen tey nag hamburger laa leen indil am nañu viande hachée 500 grammes ñu def tuuti paprika tuuti muscade dafa neex ci viande hachée ñu xorom poobar def tuuti huile d'olive bi soo gisee ma laal ko ci tuuti parce que viande bu maigre la am amul graisse du tout bu ko defee ma daal ciy def soble ak cornichon daal di mélanger ba mu mélange gis nga ko noonu damay des fois jël sama coup de poing bi di ko ci dóor dama bëgg mu amalgamé wu bu baax a baax ba nga xam épices yi ma ci def dugg na viande hachée bi gis nga mu nooy nepp ma teg de côté daal di jël benn soble dagati ko def ci tuuti beurre xorom poobar tuuti huile d'olive daal di teg ci taal bi bàyyi mu compoté voilà ñu ko yóbbu ba mu caramélisé wu ma yokk ci tuuti lem daal di ciy def tuuti vinaigre bu ko defee ma teg bàyyi mu caramélisé wu gis ngeen ko noonu ayca ñu daal di ñëw ci suñu sauce cocktail am nañ benn kuddu moutarde de miel benn kuddu sauce chili bu neex a neex li maa ngi ko jëndee woon Malaisie trop bon ma def ci benn kuddu ketchup ñaari kuddu mayonnaise daal di yëngal ba mu homogène gis ngeen ko suñu sauce cocktail pare na neex la def bay bëgg dee suñuy soble caramélisé na ñu teg de côté ñëw ci nen yi dañ koy mel ni ku koy sur le plat rek daal di ko ci toj gis nga ma daal di toj jaune bi parce que dama bëgg jaune bi ñor bu ko defee mu jàpp ma daal di ñëw xorom poobar comme ni ngeen koy gisee ci écran bi daal di wëlbati bu ma wëlbatee ba pare nag li may def mooy ñëw jël sama fromage ma mélange mozzarella laa utiliser ak cuillère daal di ko ci ñëw teg bàyyi mu fondre tuuti ma teggi nettoyer sama poêle daal di jël samay viande hachée dama ko def boule ba pare rek daal di koy tàccal ba mu xaw a tolloog mburu hamburger bi ma daal di koy ñëw teg ci samay poêle gis nga dama ko tëj nag dama ciy wisaale ndox tuuti ba pare tëj ko comme ça vapeur boobu muy génne mooy tax viande hachée bi day ñor ci biir te du xam gis nga ko voilà donc tëj boobu ñu koy tëj am na solo di ci wisaale tuuti ndox comme ça viande hachée bi ñor ci biir ma jël samay fromage burger teg ci kaw bàyyi muy fondraale ma jël sama pain burger def sama sauce cocktail gis nga teg sama viande teg sama nen laal ci sama ñaari xobi salade loolu mënta ñàkk teg ñaari tomate cornichon yi ma sànni ko ca jël oignon confit bi caramélisé daal di ko cay teg laalaat tuuti sauce cocktail tëj hamburger bi pare na mais hamburger bi neex bi mu neex mes amours je ne vous raconte pas ma daal leen koy ubbi loolu mënul ñàkk sama diggante ak yéen mes amours li ma leen di ñaan mooy ngeen dem sama YouTube abonné s'il vous plaît merci d'avoir suivi bisous.